jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di jàmm ji info point net. Merci, maa ngi remercier waa Leral. Donc album bi dañu enregistré 20 titres la ñu nekk di enregistré donc mais bu ñu paree 20 titres yi ñun ñooy xool par rapport ak timing bi ñu am su fekkee temps bi permettre nañu ko ñu génne lépp suñu ko temps bi permettrewul maximum ñu génne 15 titres incha allah. Album bi dina génn décembre ci kàttanu yàlla na ko thèmes yi bon c'est des thèmes surprise vraiment bëgguñu ko dévoiler. Mais daal benn bi nga xam ne dinaa ko ci wax mooy ren album bi jigéen ñi laa ko jagleel parce que léegi Sénégal dafa bëri ay jommañaaw waaw jommañaaw yi dañ fi bëri trop ndax da ngay gis koo xam ne day ñëw fekk jigéen te jigéen dama sentir ne jamono yu mujj yi dañ leen di sonal di leen métital di leen nax da ngay ñëw fekk xale bu ndaw kër yaayam nga maquillé ñëw maanaam nax ko wala nga fekk ko muy jàngi wala muy dem ca marché ba nga ñëw maanaam bëlde ko fexe ba tooñ ko après nag wan ko ginnaaw bu ko defee xale bi day découragé loolu mooy waral ñenn ñi di taxawaalu wala ñu dugg ci lu ñu warul dugg donc jommañaaw yi nag laa bëgg a démasquer xam naa ne moom sama gars yi dinañ ma sànni ay xeer mais ren moom benn morceau boobu laa ci maanaam may exclusivité sénégalais yi mooy les gars attention ku ciy naxaate ba décembre moom arrêté parce que dinañ la démasquer mooy jommañaaw am na morceau bu tudd jommañaaw donc way naa aussi beneen thème ma maye ko muy deuxième titre bi may waxee rek muy man ak woy ma tuddee ko sama seex ndax dama gis ni ko woy dafa fidèle ci man maa ngi naan donnee ko ci ay maam jàngee ko ci ay coono ba mu nekk sama xarit woy merci beaucoup donc waaw ndax nag doomu géwél laa nag wax dëgg yàlla kon ñaari thèmes yooyu na ko sénégalais yi retenir muy jumeau sama diggante ak woy sama seex bi moo ma sagal muy jommañaaw donc muy li ma laaj sànq sama xarit bi nekk Sénégal maa ngi lay ziar bu baax mon frère dama dégg mag ñi naan suba ku xamoon li ngay am doo sonn da ngay toog ba suba nga fekki ko man muy disque d'or di platine di diamant yooyu yëpp ci kàttanu yàlla bëgg naa ko waaye nag lépp teg nañ ko ci loxo yàlla sunu borom nañu nekk ci yoon di liggéey rek li mag ñi naan lu jot yomb tant que y a vie et y a santé y a espoir jërëjëf merci beaucoup voilà c'est bon c'est bon gars yi merci encore. jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di jàmm ji info point net.